ñëw dasu rasu ñëw toog samay tànk di topp làmb man kii bu ma ko njëkkee gis dama koy wormaal ndax parce que nit ko koo xamul da nga koy jox cër waaye du cadre ragal man boo ma xoolee nii xam ne man tàppat dawul sama yaram amul lu may ragal man Pikine laa dëkk man si dof yi ñaar la moo tax ngeen toog fii di wàññante ku ne di wàññi. ça veut dire que moom moo indi lépp ndax parce que nit koo xamul da nga koy jox cër première fois xamuma ko ay booy yow li ngay ñëw di nii ay jëflanteel yi yow man maa la gën a xotteeku mënoo mus fexe bi du ma jëflante ak moom kii tapet la amul fit nooy jëflante ak moom kii jour ba jot ma duma ko jàpp ko daan ko kii duma ko daan ko dama bëree ba sonn séeréer laa dama bëree ba sonn dégg nga foo doon bëree ba sonn foo doon bëree 2019 boo tapee boo xoolee di nga ma gis kii yi tojul 2019 lu ñuy tàppe ban tur. rek Mamadou Ndiaye kii jaaxalu ko bëre nga ak Mamadou Ndiaye. dégg nga wala déggoo ma loolu fan la lu leer tapel boo déwee di nga ko gis kii dama koy jox. waaw Mamadou Ndiaye ak kan la nit mu normal ma daan ko. Mamadou Ndiaye ak kan la ñuy tàppe. non tapel rek 2019 rek di nga gis lamb bi di nga ma seetaan. 19 kat lamb bi fem daa bari. déggoo ma de kii dinaa ko duma ba mu normal. dinaa ko teg lu mës a gis. kii xam ne li ma koy wax. kii ancien modèle la gis na li muy wax nii kii ñëwul. man samay bët boo xoolee xam ne man ragaluma dara booy dama yaru man garde professionnel laa booy damay dóore booy man damay dóore man dama soxor instant ni may taxaw ni sama yaram ngi tàng jër barki Serigne Bamba Mbacke xool xam na ma problème bi parce que bu dul dara ñi suñuy DG yu nekk fi da leen di jox cër waaw bu nekkoon lamb kese la xaas min joola barki Serigne Touba ma bigan baagan la ñoo la dàq joxe cër fuuf ñun dañuy neexal fii loolu ñoo fi indi lii xool ma yow lii li mooy ngaru dañ ko liggéey ba mu fees ay box tànk ndaw yi man du ma tegale yéen ay tegalekatu tuwee ngeen ba ma jàpp la ba ma jàpp la ba ma jàpp la yéen ñema woon ay xeex ñun dañuy xeex dañuy xeex duñu gëm ko ñun moo la jàppee di nga xeex moo la jàppee di nga xeex ba deel boo ko lekkee doonoo ko defati moo la jàppee daal mu jeex li ma leen doon sànq nii li ma leen woon ni sànq nee naa lii moo lay daan sa lamb yow gëmoo loolu yow booy lan moo koy daan booy ñamul lu lay daan lii la sama ngem bu jàppal lan moo koy daan yooyu jaru ko yow sama yaram dafa tàng la lamb ji bu nga ko waroon commencé xam nga fii dafa lan moo koy daan fii dafa waroon am suuf fii ba amoon suuf dañuy jàppante ba pare déglu ma fii jour bi ñu ko waxee ne photo envoyé sa photo yow lii nu mu koy daanee morceau lay daan lii moo lay daan jour bi ñu ko waxee ne envoyé la photo jour bi ñu ko waxee dafa jëw xotte ay morceau tak si yaramam photo man gis naa photo yi bu baax nee na lii moo lay daan lii ay morceau la dag man du may ni benn morceau du may ni dara damay ñëw jàpp ko daan ko ñibbi man loolu laa sa waye de yow boy digal fii yow xañu man nga tapet nga man Pikine laa dëkk ba ma jàpp la ba bala ma la jàpp yow boo ma xoolee xam ne du ma ragal yow bu ñu jàppante barki Serigne Touba ma bëggoon la jaxal sama rombu góor ne ko du loolu mooy nit boo koy doo ko gis foog nga jox ko cër waaye da nga ma woo si ñema wooma mais boy mais est-ce que ni ngeen koy waxee nii ci signature bi le jour du combat est-ce que di ngeen tëggal seen bopp li ka bu la neexee nga jàpp ko alxuraanu karim kii ñeme ma wallaahi kii ñeme ma kii moo jàpp la man laa jàkkaarloog man di lox ñemewu ma la du ma la jël ñemewu ma la di siisu ma ne ko booy dalal jàmm na Issakha Diop dina liggéey li dugg si bu gën a teere le régulateur du département de Pikine tudd nga ko baax waaye Issakha ma la yow la kii dañ ko pour ne ko jëlal kii jëlut booy ay booyam ñu ko wër ne ko jëlal kii yaa mën a bëre ak moom mu jël kii ñemewut yow mag nga yow mi ancien modèle yooyu mag nga wooteel booy lan la deux tere moo xew ñam wooteel ay jugal fii di nga jooy baaga mu woote booy sama kanam bi dama la ko jébbal naa la lii yow boo ma xool xam ne man waga laa wooteel fis per xoolal comme lu ma la wax rek waaw maa ngi sant sama waa ko ñoom ñëpp sama waa écurie maa ngi di sant bu baax waaw maa ngi écurie Wakhinane maa ngi di sant bu baax a baax waaw comme ni la ko waxee rek man mun naa bu ne ak ñoom alliance ñoo bokk écurie man mun naa bu ne barki Seydina Mouhamed man dama nekk nit koo xamante ne man bu luy nelaw si man boo ko yeewul ak du yeewu instant sama karaw yëpp a ngi ñambax-ñambaxi barki Seydina Mouhamed lamb ji doon tey billaay wallaay talaay luy nekk sama daf ko tàngal ak sama bakkanu yaay yi dégg nga ma de booy man dama yaram moo tàng yow doo sportif moo tax mënoo xam loolu dama bëre ba son ah waaw waaw booy tëjee sa gémme soof nga trop yow ngay sa sikam bu bëri bi yow ngay paa boo paree laa ragal si yow nga mel ni mbaam ko bu ndaw nii waaw comme lu la wax rek waaw sant naa sama waa écurie waaw sant naa sama gaay yëpp waaw xam nga sant sama waa booy tëjee sa gémme gi ma wax lu may wax oh booy ngaaxa nga de ngaaxa nga yéen xiif yow lekk ñenaa caaloo bee la rey jënu caalo yu ñoo la rey ñun ay vitamine la ñuy lekk di lekk lu baax xool ma maa la gën a fere man dama fere booy waaw kii daf ñoom war a may jàmm mu tagg yaramam nii rek sa gàttaay waaw kon ma la wax rek waaw maa ngi sant jaraaf waaw jaraaf lamb ji lamb jaraaf la ak képp koo xam ne dafa topp ñamu di
incha allah gis naa taxawaay gis naa jàppale bi di sant Amadia sant naa la gërëm naa yow jàmbaar nga parce que lamb tey ji ak alliance Baldé sama waa équipe bàyyiwuma kenn di ñaanal sama doom yaay turam dama ko surprise la bu amee ndam rek la nga xam turam jàmbaar la ñoo bokk benn équipe yi Amadia mi dama ko tëkk ba sonn ruuf na ma ñamoo ngi man la doomu nday Kébé xam nga lépp waaw yaa ngi dégg bu baax di sant Youssou Mayga di sant sama yaay ak sama waa Galle di sant ñëpp waaw di leen sant di leen gërëm naan leen nag sama combat nañ si jàpp Isaakou Diop bëgg naa nga jàpp si Ablaye Kane waaw Timbo dama bëgg ngeen taxawu ñamu seen doomu gox la xam nga ñun ay mbëru askan la ñu àdduna di ñoo bëgg di sant sama waa groupe cek-cek maa nii xam nga waaw la livraison de cek-cek xam nga gaa yëpp bëgg naa ñu jàpp si man su ma ñëwee làmb kii dama koy fay yaa ngi dégg kii bu ñëwee dama koy fay di woo cek-cek maan ñëpp naa leen bis bi seen bis la nañ ñëw yow fii foofu laay ngalawee dem foofu laa naanee meew sa dëkk fi nga dëkk foofu laa naanee meew wakaam bii naan naa fa meew foofu laay sangatee yow booy da ngaa neex yow booy yow barki Serigne Touba Mbacke yow man maa la gën a ràqaaju xam nga moo gën a garaaw ñu fi nii nekk nag sécurité bi moom xaw a yéem yow moom fekk nga ba stade di lox nga naa maa fii la xar yow xamuma la booy wooteel maa ngi woo Dame mu jàpp ci combat bi moom sax yàgg nay jàpp waaw di woo Mas sama grand frère kooku moom yàgg nay jàpp moom tamit na gën a jàpp waaw sëñ Jili moom maa ngi koy woo sëñ Jili na ci jàpp sëñ Jili moom yàgg nay jàpp moom tamit ñëpp nañ jàpp ndax parce que lii du benn fan comme dab laay wax comme dab dëggoo séeréer demal tëddi sa baat bu yàqu bi may ma kii dinaa ko dama lay dóor de waxal ak moom na ma waaw li muy wax lan la dama ne la day sóob nee ko mu noppi rus naa la de nee ko rus naa la waa dégg rus naa la mais après boo ko nee noppi dafa yaru déet na yaru de lii Joe Sarr yi daa mën a dóor xale loo ko làq yow ci xool di sant sama baal mu woote may gele waaw Pa Gomez waaw maa ngi woo ñëpp di wax ñi nga xam ne dañuy jàpp ci affaire yi ndey gi ñaan marché Wakaam waaw restaurant moom damay lekk chaque jour ak mari man moom jëndatuma lekk moom fii mu toll ni moom sama loxo nga ci kaw dawaluma cak-cak dawaluma damay jaaxaan di lekk fu ma xiifee dem lekk yaa ngi dégg ñoom mari ñoom ndey gi ñaan ñëpp ngi jàpp si combat bi waaw di wax terrain naar yi borom 3 roues yi ñëpp ñoom ku mel ni jata ñoom ñëpp dañuy jàpp ci combat bi ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm ñu gën a jàpp ci combat bi waaw di woo ñëpp képp nga xam ne day jàpp daal na jàpp di woo Mabé ni ci jàpp ku ko déggul xam nga ko na ci jàpp waaw kii moom amul lu may wax ak moom waaw amul lu may wax ak moom lu dul jàpp ko teg ko lu métti moom laa seq ak moom waaw di woo ñëpp nag waaw di woo jaraaf Youssou Ndoye ku ko xamul dégg ko jaraaf Youssou Ndoye moom def na ci dara lam mooy sama grand frère. Thiendella numéro 2 ak doomu Songane ñëw leen. dégg naa la.